asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs ñi seetaan seen télévision RTS ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo tey nag xibaar bi dañ koy tàmmale xibaaru géej gi ñu ngi xaarandi ngelaw bu takku bu ànd ak xànk ngelaw bu nga xamante ni mën na dem ba ëpp ñeent fukki kilomètres si waxtu bi xànk bi tamit mën na dem ba ëpp ñaari mètre genn wàll xibaar boobu lee diggante Ndar ak Dakar lañ koy nemmeeku dina tàmbali suba à partir de 9h pour xànk bi wante si wàllum ngelaw bi xibaar bi nag ay booru 15h lay commencé xibaar bi nag dina fi des ba gaaw ay booru midi wàllum prévision bi suba nañ gis ni que tàngaay bi dina desandi bu baax a baax si biir réew mi wante asamaan bi tamit dina leer bu baax a baax nañ xool suñu naataal satellite bi ni muy càmbaree niir yi si Afrique sowu jant nañ gis ni que asamaan bi dina leer wante nañ am ay niir yi nga xamante ni nañ wàlli jóge géej di wàlli di ñëw si biir dëkk bi niir yooyu nag nañ gën a intéressé bët gànnaar réew mi loolu may jox si wàllum prévision tey si guddi asamaan bi nag biddéew yi dina feeñ bu baax a baax si wàllum tàngaay bi nañ gis ne que tàngaay guddi bi dina desandi si yenn gox yi nekk diggante Kaolack Fatick dem ba Kaffrine foofu Kaffrine ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom benn wante suñu demee diggante Mbour dem ba Linguère foofu nañ gis ni que seddaay guddi gi dina dellu si waat foofu ñu ngi fay xaarandi 10 degré ak juróom ñett Ziguinchor tamit dina tàng si guddi si suñu demee diggante Dakar ba Saint-Louis foofu tamit ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak ñett si penku réew mi nañ gis ni goxu Tambacounda bi foofu tàngaay guddi bi dina wàññeeku ñu ngi fay xaarandi 20 degré 20 degré ak benn si Bakel suñu demee si bët saalum réew mi diggante Sédhiou Kolda dem ba Kédougou foofu tamit ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak benn suba nag tàngaay bi moom dina desandi bu baax si biir réew mi ni ngi gis ne ñu ngi am toujours ngelaw bi nga xamante ne penku lay jógee ngelaw boobu nag ngelaw harmattan lañ koy woowee dina àndaale tàngaay ak mbooy suñu xoolee bu baax suñu naataal bi nañ gis ni que température yi si gox-goxaan yi nekk si penku réew mi rawatina si Matam ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak ñaar suñu demee si bët gànnaar réew mi ak si digg réew mi foofu nañ gis ne que tamit tàngaay bi dina desandi diggante Diourbel Thiès Linguère ba Saint-Louis foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom ñeent fukki degré tamit ñu ngi koy xaarandi si Louga foofu moom tamit dina tàng si ngoon si suñu demee ba côté Dakar moom gis nañ ni que nañ am ngelaw bi nga xamante ni géej lay jógee dina ëpp wàññi tàngaay bi foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak ñeent si bët saalum réew mi foofu tamit tàngaay bi dina fa desandi wante suñ ko méngalee ak tàngaay bu ñu am si bët gànnaar réew mi foofu si bët saalum réew mi la tàngaay bi gën a wàññeeku foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom benn diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda wante Tambacounda foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom-ñeent 20 degré ak juróom-ñett ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou kon mbokk yi si tënk tàngaay bi dina desandi bu baax a baax am nañ toujours ngelaw harmattan mi nga xamante ni mu ngi ëpp jóge si désert Mauritanie ak bu Mali bi di ëpp di ñëw di àndaale tàngoor bi suñu gox yi asamaan bi tamit dina leer wante nañ am tuuti ay niir yi wàlli si biir réew mi li la ñu amoon si xibaar météo ñu ngi leen di dox dig daje ba suba.